mooy xaddiyatu salaatul faatixi am na ba tey murid yoo xam ne xamuñu ne salaatul faatixi ñoo ko moom waaw validation bu mujj bi ci ñoom la ne salama wari dal na ko Cheikh Mouhamadul Kurdi nga xam ne moo jiitu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif joxoon na ko mu nekk ab secret xaddasallahu sirra ginnaaw ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif salama jox ko nga xamante ne léegi ci buntam la ñuy jaar ngir mën a jëriñu ñu ci saatul faatee xaddasallahu sirra ñu dox ba ci suñ jamono yi noonu salama jox ko Cheikhna Ahmadul Xadim léegi ku bëgg lu gaawu ci salaatul faatixi ci buntub Cheikhna Ahmadul Xadim ci nga koy jaaree kon nun salaatul faatixi kon noonu ñoo ko mu jéegoon xaw ma ba xam na keneen dinañu waat doom déet salama joxaat ko waaye nu munuñ moom bunt bi noonu ñoo ci ne kon fi ñu toll nii ñoo ci ne Cheikhna Xadim mooy bëkk néegu bunt ba salaatul faatixi kon di lu am solo lool ndax moo tax ku ñëw ci kàngam yi ñu mel ne Cheikh Ahmadul Kurdi ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Cheikhna Xadim xaddasallahu sirrahum ku dikk suñu borom salama rafetale la ko joxaat la ko nga xamante ne kon loolu kon day mel ne kon ci salawaat yi gën a tedd ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la lu mel ne salaatul ibrahima yi moom sax na ci sunna waaye bii nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko di joxe di ko joxewaat loolu kon nu ngi ko yitte la tax na kon mu di ko yeesal kon salaatul faatixi kon bépp jullit ndax am na lu moo fàtte woon tuuti mooy werdu wi maaxuus du werdu murit loolu njuumte la de werdu jullit yi la waaye dafa wax ne yàlla moo ko jox ne ko mu jox ko jullit ñi ku nangu rek ci jullit ñi ab siriya la ko jëkk a jox dëkk Xalab joxaat ko am Mauritanie yi loolu kon moom amut ne murit la tiyaan la ku soxla rek ñu jox la ko nga xamante ne te nekkoon képp koo xam ne da ngay jëfandikoo saatul faatixi bëgg lu gaaw taari ko ci Sëñ Tuubaa nekk sax ab tiyaan nekkal xaadir nekkal loo mën doon waaye da nga bëgg lu gaaw connexion bi gën a fees nga jaare ko ci silsila Cheikhuna Xadim tiyaan bi su ko neexee jaare ko ci silsila Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lépp benn la waaye nag daa am lu baax ak lu gën ak lu gën a gën kon day mel ne kon jamono Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kooku jëloon si silsila ba Cheikh Ahmadou Kurdi baax na de waaye li gën booba mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif booba nga jële ko ci moom jamono ji day mel ne kon li gën a gën mooy nga jële ko ci silsila Cheikhuna Ahmadul Xadim lu am solo la misaal rek salaatul faatixi rek juróom-ñaar fukk ak ñaar ko koy def ginnaaw gee ab diir rek jombul ñeent fukki fan nga di ko def ñeent fukki fan ginnaaw gee mën naa am dañ ci xam dara da nga xam ci njëriñul salaatul faatixi dara te nga tëbboo ko nag ci Cheikhuna Ahmadul Xadim loolu kon moom it ak ndiwéne dina lay doon ci jul ñëpp kon salaatul faatixi mi ko ñu dikkaat ci werduwaat